ñu ngi leen di nuyu mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre chaîne bi di Télé Mouride International comme ni ñu leen ko déggee woon rek tey ñu ngi ci seen émission bi ñu tuddee ëtt élevage fas yéene cee waxtaane yu bëree bëri xam ngeen ni élevage moom ay mbiram yi ci jërë waxtaane élevage du Sénégal bëri na ndax li ñuy wax rek Sénégal moom ñoo dàq wax waaye ñu gën a dellu ginnaaw ci cadre élevage loolu nag waral na ñu créé émission bi ngir di ci gindikonte di ci waxtaan di ci wax yi nga xam ni mat naa kaas ak yi nga xamante ni quand même suñ ko defee dana jëriñ élevage u Sénégal tey itam bi ñu fas yéene waxtaanee ñii di vétérinaires yi maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy faj mala yi fii ci Sénégal ñoom la ñu fas yéene waxtaanee mais avant loolu ñu déglu vidéo bi te dellu si. tapal laajee kii bi rek laaj na ba daay. gën a gërëm bi lañ ci doon wax. waaw yow ay laaj ak ay miim ak ay yàlla nga ci bàyyi woon na laaj ne ma daay ak lan. xanaa yooyu rek mën naa indi ay bañ leen fàtte ne rek. parce que ngeen def def topp laaj na ne ma daay ak lan. maa ngi déglu si groupe benn gaan boo xam ne naan samay cousin bu suma leen a vacciné te damay am ay ginaar damay am ginaar yu baax. bàyyi maa ngi benn gaan ci benn gaan de ko toll si groupe naa ko billahi sa bu la fekk attaqué joxe bàyyi élevage. ñun ñëpp yaakaar naa ni ñoo ko gisandoo seetaan ngeen vidéo bi dégg ngeen itam gars yi ci li ñuy wax maanaam di wax que ni mel ni kuy saboté wàllum fajum laaj beeg yu demee noonu faju laaj bi nag dafa nekk phénomène boo xamante li tax ñu def ci émission tey dañoo commencé gis ni ñu bari léegi nag ñu ngi koy commencé di sikkal muy laaj yeeg aloe vera yeeg nevada yeeg yu mel noonu maanaam faj mu naturel mi te ñi koy wax ñoo ko tey ñoo gën a tey ni laaj amul lu ko gën a efficace ci wàllum fajum ginaar lu mel ni nevada itam amul dara lu ko gën a efficace itam ci dundu ginaar ñoo ko gën a tey waaye liñ ci jublu mooy comme niñ ko tàmm di defee rek saboter éleveurs yi ndaw yi ak di leen takk buumu jaam ngir mën a jaay seen marketing ndax li fi xewoon mooy éleveurs yi njëkk yi dañu daan gëmloo ñëpp ne leen maanaam wàllum yar moom dafay mel ni faaw nga am yenn mooy dëgg pour nga mën cee dugg te loolu du dëgg ñu ci ëpp ci éleveurs yi mag yi nga xam ne am nañu tur ba ñu leen di dégg ci éleveurs yi ndaw yi la ñuy dundee maanaam éleveurs yi ndaw yi ñoom ñoo leen dundal ci as tuut li ñu yor ñoom moom la ñuy dajale daa ñoo def yeneen émission waxtaan ci yu mel ni élevage prestige bi lu mel ne yarum baramaani ak yenn poulet locaux amélioré ak yu mel noonu ak ñàkk njariñ gi mu yenn élevage prestige am ñàkk njariñ daañu ci waxtaan beneen yoon tey bu ñu sukkandikoo ci vétérinaire yi fii ci Sénégal li ñuy njëkk a laaj mooy vétérinaire lan mooy seen njariñ parce que bu fekkente ne nii Sénégal ak ni mu toll nga xam ne am na lu mat 14 régions éleveurs yi kenn xamul lu mu toll am na benn virus bu ñuy wax VHD nga xamante ne nii day dal lapin yi éleveur lapin yi toog nañ temps bu yàgg di ko réclamer ne amuñu vaccin te ba nii may waxtaan ak yéen vaccin VHD boobu na mu war a tasaaroo ci Sénégal tasaaroo loolu fotu kan la fotu vétérinaire yi ak yeneen donc ngeen gis ni Sénégal li tardeel élevage bi sax vétérinaire yi la dinaa ci ñëw xam ngeen ni at mu jot lii dee ci ay lëg ci Sénégal kenn xamul nu mu toll lu baree bari lay doon donc kii ñuy bëgg a déglu yaakaar naa ni témoignage la bu ngeen ko seetaanee maanaam dina leen expliquer li mu jot a deele ci ay lëg ci jamono bi nga xam ne mooy jamonoy coronavirus boobu te ñàkk def vaccin VHD boobu moo ko yóbbee ba ñu ko def su gisoon ko fu mu ko defee dana ko jënd def ko waaye gisul fu mu ko defee loolu fotu kan la fotu vétérinaire yi waaye balaa mooy sori nañu dem seetaan. tapal laajee kii bi rek laaj na ba daay. gën a gërëm bi lañ ci doon wax. waaw yow ay laaj ak ay miim ak yàlla nga ci bàyyi woon na laaj ne ma daay ak lan. xanaa yooyu rek mën naa indi ay bañ leen fàtte ne rek. parce que ngeen def def topp laaj na ne ma daay ak lan. maa ngi déglu si groupe benn gaan boo xam ne naan samay cousin bu suma leen a vacciné te damay am ay ginaar damay am ginaar yu baax. maa ngi benn gaan ci benn gaan de ko toll si groupe naa ko billahi sa bu la fekk attaqué bàyyi joxe bàyyi élevage. donc
donc ñun ñëpp gis nañu ni VHD boobu li muy yàqal éleveurs yi bari nañ benn exemple dong la ci jël nag te loolu erreur vétérinaire yi nag Sénégal la donc Sénégal bu ñu ñëwee ci période novembre jàpp décembre ñun ñëpp xam nañu lu baree bari ci ay ginaar day dee ndax benn tawat boo xamante ne nii soit mu nekk Newcastle wala Coryza wala yu mel noonu bañ na ko sax ba bu yegsee ci période boobu dañ naan tawati ginaar yi ñëw na léegi loolu moo koy indi dëgg la dañoo war a vacciner ginaar yi comme ni ñu ko waxee suñu vacciner ginaar yi xëy na dana wàññi tawat yi waaye xam ngeen ni ñu ci bari ci réew mi jàpp nañ ni sax vaccin ginaar amul xamuñu ko xëy na nag communication la kan moo ko war a def vétérinaire la état la kenn xamul mais li ciy dee ci ginaar kenn xamul nu mu toll te léeg-léeg xaw naa raar trop nga am benn mala bu xaw a feebar ba àgg ci niveau bi nga yóbbu ko ci vétérinaire ñu faj ko mu wér xëy na loolu ñàkk efficacité la bu ñu ñëwee ci côté xaj yi gis nañu ni xaj yi généralement seen ay vétérinaire moom yaatu maanaam ñi ko mën a faj dëgg ñi war a mën a faj dëgg xaj yaatuwul Sénégal bariwul laaj bi mooy ndax vétérinaire yi dañoo bariwul ñi ci am xam-xam ñoo bariwul wala dañoo sakkanul seen jafe-jafe lan la te lu nit di def dinañ ko jéem a sikkal ànd ci nag nekk ci complice ak ay éleveurs ndax ñii ngeen di dégg ñuy gëmloo ñu ne laaj bi ngeen di def amul benn sens taw benn dëgg ñoo gën a tey ni laaj bi day faj mais ñoom dañuy nekk ay complexé maanaam gëmloo ñu ne leen soit da ngeen di war a def vaccin bu ngeen amee tawat d'accord naam vaccin baax na waaye ki nga xamante ni balaa muy def vaccin day jafe ci moom am na ci ñoo xam ne sax xamuñ sax nii ndax vaccin mi ngi existé waaw wala déet léegi ñoom ni ñu koy defee am ci vaccin yoo xam ne dañu naan la amul Sénégal jox nañ leen exemple VHD bu lapin yi ak yeneen xeetu vaccin yu bokk la yooyu léegi lu mel ni laaj nag ak nevedaay ak aloe vera dañu dimbali éleveurs yi ci yu bari faj yenn jàngoro yi en même temps su ko yenn maladie di jël dana dooleel seen système immunitaire ba nga xam ni yenn tawat yi du leen yem éleveurs yu bari yi leen di critiquer leer na leen ni loolu lu am na laaj ni mu mel ci xeetu volaille yi daanaka amul dara lu ko ci mel kon éleveurs yi ndaw yi li ñu war a def mooy premièrement am fulla xam bu baax a baax ñiy jàngale xeetu jàngale yooyu moo xam dafa jëm ci wàllu laaj nevedaay wala aloe vera di dégg liñ leen di wax te di ko jàpp ndax vétérinaire yi am na ci ñoo xam ne fa ñu dëkk vétérinaire ci boppam sax tax daf leen a jegewul su ñu ko bëggee def dana jafe ci ñoom lool metti ci ñoom bàgg ci lool ndax mënuñoo maanaam dem ci ab vétérinaire bu leen jege amuñu ko léegi kooku nga bëgg koo gëmloo ne laaj bi ngay fajee baaxul wala nevedaay bi ngay joxe baaxul wala aloe vera bi ngay joxe baaxul te mu leer na li ngay wax lu dëgg loolu ak tooñ la te ñun ñëpp dégg nañ ni laaj bi même nit ñi ci boppam dañu koy jëfandikoo ngir faj seen wér-gu-yaram bokk na ci déparasité ndax day rey ay saan xam nañu ko ak yeneen yu dul jeex yoo xamante ni laaj daf koy faj ak li nga xamante ni moom mooy nevedaay du jeex waa léegi lan moo tax kon nit ñi war a gëm ni maanaam faw rek ñu dem ci vétérinaire yi pour seen jàngoro faju te vétérinaire yooyu ñu lay digal am na ci ni ma ko doon waxee boobu ba léegi tawat yoo xam ne boo demee ci ñoom mënuñ la koo faj loolu ku nekk moo jël sa responsabilité bopp xam ne li mu yor bu dee kenn du ko ko fay du état du keneen mu xool li ñu koy digal te mu baax mu def ko bañ ci déglu kenn dégg naa ne nag vétérinaire yi kenn du leen laal ku wax ci ñoom ñu porté plainte la waaye boo matlewut da ngay nangoo déglu nit ñi li ñu lay wax nga xool ci say erreur jàng ci te tegu ci yoon loolu mooy dëgg kon fii la ñuy yem ci vidéo tay bi di leen jox dig daje beneen yoon di leen ñaan ngeen abonné te partage lien bi tey mooy première émission bu ëtt élevage daañu ko yaatal beneen yoon waxtaanee lu jëm ci brahman yeeg maanaam élevage de prestige en général daañu ci waxtaan ak ñàkk solo gi mu ñàkk solo ak li nga xamante ni moom daañu ñëw beneen yoon kon ni ngeen ko déggee daal incha allah ci wute googu maanaam élevage li ñuy wax élevage de prestige ak production viande mooy production ndawal ni mu nekkee farata ci Sénégal ak élevage yi nga xam ne amul benn njariñ te nit ñaa ngi fay dem te liñ leen di gëmloo dara du ci dëgg yooyu la ñuy fas yéene di waxtaanee ci élevage lépp loo xamante ni daal ñu ngi ci tënk éleveurs yi ndaw yi ak nit ñi te amul benn njariñ te dara du ci dëgg daañu ko faral di waxtaanee kon abonné leen partagé vidéo bi te aimé vidéo bi te xaar daañu ñëw incha allah chaque jeudi